لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqa qadrihi miqdaarin azim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ñu bokk yàlla mbokk yi Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm tawfiq ak taysiir ak sutura su sax dàkk yàlla muy borom te kum ko defal nga am ko danañu boole jàmm. su ko defee nag ñu ngi jël nuyu bi ak ziyaar gépp di ko teg ci loxo bal Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayadahullah wa nasarahu mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu sell gile ci sang yu góoree ki jigéen ki asatisa ak fu ñuy waay man di dégloo dara dellu siyaat ak yéen nag ci kitaabu sayrul qalbi bil mustafa al hibbi ilal xadrat rabbi bu ma doon a seex al islaam alhaji Ibrahima Niass ñu ngi taxawoon ci waxam jum ne fa silni rasulallahi taaha mu'minan falam yakun lii min indi gayrika manu yéen taal mata alayhi salaatu wasalaam jokk ma nag ma nekk koo xam ne ku may ak kóolite laa ko am ak kóolite laa ndax kay man mi di Cheikh Ibrahima kat ñu yàllut ma ci keneen ku duhut yow ak kóolute bi maanaa daal ak sécurité daal ci yow rek laa koy ut yow rek yaay ki nga xam ne yaa ma mën a xaar waaye du keneen nag te duma làqu tax sa moom uraan yi daa gis ma nag ka xayri ma mel ni keneen ku duhut man laa ji an aji weetu yende baabikum fa seen bunt ba wa kullu képp nag azimu suuli ku màggala ci laaj kullu ñëpp yu dan dini ñu ngay ngun nguni ma ne daa gis ma nag ma mel ni keneen ku duhut man rek weedu ci sa bunt bi comme ñëpp nag ñu ngi weedu ci sa bunt bi man it maa ngi weedu naa kat ma ne daa gis nag ñëpp a ngi weedu ci bunt bi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëpp ngay laaj màggal seeni laaj ñëpp a ngay laaj rek ak laaj daal lu màgg-màgg rek ñu ngi koy laaj ci bunt bi yonent salaatu wasalaam ñëpp ngay ngun nguni ku ne ngay wax sa soxla man it maa ngi nii weedu naa di waraani daa gis ma nag ka xayri ma mel ni keneen ku duhut man ajaan maa ji weedu inda baabikum fa seen a buntu wa kulun ñëpp na ngaa ji mu suuli ko màggale ci laaj kulun ñoom ñëpp yi dën dindi ñu ngay ngun nguni bi mawqifi badrin ci taxawaayu badar ba laay daalu du deñ mukk tazakkuri sama fàttaliku ilaa man xat daa jëm ci kaa xam ne kat mujj na yax mi di haar zimaara ñooñ ya ahlu waa këram zimaara ay ñoñam woyu minu mu kóolute leen mu ne man de taxawaayu badar duma ko fàtte dama dañ ma ko di fàttaliku taxawaayu badar ndax kat xasatul badar kubra mooy xare bi nga xam ne moo njëkk boo xam ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàkkaarloo na ko kéeféer si mu nekk xare boo xam ne moo nekk farqu baynal xaq wal baatil yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dikk ci indi mbooloo moo xam ne mu tuuti la waa Makkatal Mukarrama dikk ak mbooloo moo xam ne mbooloo mu bari la ak seeni préparé seen xare ca war yëpp ñu ànd dikk yaakaar ne dineen daaneel yonent bi yàlla dikk yëkkati yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam may ko ndam loo xam ne bu rëy la si bu jasiratul arab yëpp ñëpp di ko waxtaanee mbooloom yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam daaneel na Qurayshi rey na ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp na ci ñoom juróom-ñaar fukk te ñooñu ñëpp ci seeni sangaleen xare bi kat deesu ko mën a fàtti nag otama ne bi mawqifi badrin ci taxawaaye badar bi laa yazaal du dañ mukk tazakkuri sama fàttaliko ilaa man xaddaa jëm ci ka nga xam ne mujj na yax mi di xaar zimaara ñooñam way miinu ma may luñ ko dutee ataytu ko dikkal naa la yaa xayral xalaayiq ya mi nga xam ne yaa gën ci mbindaa fàkkooni ma wi nan diggu guddi wara jiika yaakaar naa la nag tool yi nii nga yëkkati ma waali te sama xaal tux si nu nga rafetal ko dikkal naa la nag yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam yow mi nga xam ne yaa gën ci mbindaa fàkkooni ma kañ laa la dikkal diggu guddi laa la dikkal ñépp ngay nelaw ñépp ngay jàppanteeg seeni lal rek ma dikk man alu tax kanaa yaakaar rek nga yëkkati ma te rafetal sama xaal ndax kat ku yëkkati ko yaa ko yëkkati te it nag ku xaalam rafet ku nekk rek yaa ko rafetal waaye rafetalal sama xaal te yëkkati ma watas fii te nga saafara nag si xaami sama feebar
tëj buru nga jàng kasra damm bi seydi sama sang bi watax fuuta nga jéggal an aswaa isi ñaawteef dara xam na ko mu ay minu borom bi subhanahu wa taala ka di ko nëbb Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikk naa ngir nga saafara sama feebar te jàng damm bi nag yow sama sang bi jéggal ma ñaaw ñaaw yi nga xam ne yàlla daal xam na ko rek wa tasfiite saafara si xaami sama feebar tëj buru daa jàng kasara damm bi tëj buru na nga jàng kasara damm bi seydi yow sama sang bi de wa tax fu te jéggal nag an aswaa yi ñaawteef dara xam na ko mu ay minu aji nëbbu ji subhanahu wa taala barat romb naa bi badarin ci badarin bi furaysin ca furaysin bi raabiqin ci raabiq di masjidihi ci jàkkaam ja wal xarru boo fekk na tàngooru mbëggeel mu këman nu mu nga nëbbu fi xal bi ci xol bi mu ne maa ngi romb badar nag romb ci maxatta yi nga xam ne foofu ngay jaar pour dem ca Madinatul Munawwara muy furaysin dëkk la ab dëkk bu ndaw la ci quraa mamlaka al arabiya saudiya ci dëkk yi arabi saudi nekk maata booy romb jëm Madina ni ki noonu rabiq ak jàkkaam ja mu ne boo war a fekk na tàngooru mbëggeel ba may romb nii kat tàngooru mbëggeel a ngay lakk sama xol ba ma ngi fa nëbbu de moo tax mu ne marat romb naa bi badarin ci badar bi furaysin ca furaysin bi rabiqin ca rabiq li masjidihi ñel jàkkaam ja wala jëm ci jàkkaam ja wal xarru te boobu fekk tàngooru mbëggeel mukk menu ma nga nëbb fi xal bi ca xol ba la kañeel ne leen nag xëdu kolere gi min nii jugee ko si man yaa rasulu yonent bi fa inna nii naka man uhibbu ko bëgg naa la hatta hiina fil qabri hatta udfanu ba suuleef ma hatta hiina udfanu ba waxtu xam ne daa ma suulee fil qabri ca qabru ba mu ne kolere gi moom ñeel na la yow dong yonent yàlla mat alayhi salaatu wasalaam yow rek yow yonent bi salaam kolere gi moom yow rek yàq moom yonent bi mu ne man Cheikh Ibrahim dee bëgg naa la mbëggeel koo xam ne mbëggeel gi rey na ba bën may suul ci sama xabru dëgg-dëgg dama lay bëggoo waxoon na ko uhibbuka maa dumta hayyan win amut uraji baqaal hibbi indi wala hiwal mu ne ko bëgg naa la mbëggeel koo xam ne fekk maa ngi dund maa ngi lay bëgg su ma dee sax mbëggeel gi du soppeeku kii koy bëgg fa qatta ak baadi bi hisqin wa matmain dëgg-dëgg mu ne bëgg yonent Yàlla mat alayhi salaatu wasalaam dafa dëggate sama res wi est-ce que mu ne ko lakka ñeel ne la haadu ko leer gi mi ni jóge ko ci man yaa rasul yonent bi fen ni naka man uhibbuka bëgg naa la attaa yi ne ba waxtu nga xam ne udd fanu den ma denceef fil xabri ca xabru ba riqu nii dana ma foogloo nag hubbuka sa mbëggeel léegi guddi sama wa kayfa laa lu tax nag lii du am wala sunu dég rafet yu sunu du di nangul ilaa li husnika lu ci sa taar man gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag sa mbëggeel moo may foogloo ci guddi gi daal boo xamee ne ñàkk naa nelaw rek jàppal ne bëgg yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam moo tax mënu maa nelaw ndax xam nga nag waxtu guddi mooy waxtu nga xam ne ci lay soppe yi di diyaaleeg seeni soppe moo tax bu guddi gi jotee duma mën a tee nelaw mu ne lu tax nag ndax nag amul benn taar boo xam ne lu dul nag mu ngi toroxlul taar bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam rek moo am ab taar moo am ak rafet ma ko ci am ak rafet mbaa taar yaa ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lu mën a doon bu husni jami husni albaasuhu taar yi mboolem taar yi ay koddaay yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam yi noonu tubee ko ràngoo ba ko am wala rànga yu ërriqu nii daamat foogloo nag bi ka sa mbëggeel lay li guddi sama wa kayfa laa la lu tax nag lii du am wala sanun dit ak rafet ila li husni ila lu dul nag yusni ma ngay nangul li husni ka jëm sa taar xale kara nekk ci yow salaatullah julli yàlla suma salaamu topp salmalam ataaka dikk na la qadimun bëkk nekk xaasirun ki aji gàttan la woo moom minu aji gëm la xale kara nekk ci yow ayaa këndal baraaya yow ndaamu mbindee fii na binaa yow sunu yonantu salaatum julli wa taslim ak salman wa innaka naka yow mënu yaay kóolute gi yaay bërëbu kóolute gi de xale kara nekk ci yow salaatullah julli yàlla suma salaamu topp salmalam famaa lii ñeelut ma kënsun ak ndàmbu ak trésor laa déet wala lii ñeelut ma tambanil ak mbella alayka la nekk ci yow salaatullah julli yàlla suma salaamu topp salmalam wala amalun déet jëfal mut xanoon ba duñu xereñee yun ji di musal mi ne naari ci safara julli yàlla ak salmalam yàlla nekk ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam mu ne amul benn jëf boo xam ne buñ xereñee la
boo xam ne mën na maa musal si safara man daal yow rek laa bëgg yow laa yaakaar alay kaana nekk ci yow ma dil ayaami diitab jamono maa xaala feeg mi ngi wax xaadi man bëkk néeg ba yàlla nekk ci yow nag diitab jamono feeg bëkk néeg ba ma nga naan dumuhun ka raq-raqi lu jëy ni tubar xëy noonu ma koy fii la xasida ma looy Cheikh Islam bi daal di jeexee muy xasida bu tàmbale woon ci dumuhun ka raq-raqi lu jëy ni tubar xëy noonu ma koy kon xam naa su ko defee ñu taxaw di fi ci rafet càlla lépp loo xam ne jumte la ñu baal ñu jubbanti ñu xam ne mu ngi jóge ko ci jàmm fasaade bu xeebu gàtt lu mu xam doon jéem a firi waxu sa ngamaloon Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu